أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb diisu nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu miina àndu semaine bu nekk mbokk yi tey mooy nekk sunu juróom fukkeelu daje ak juróom leçon 55 waaye ñu ngi dooreet ci juróom fukkeelu xët ak ñaar waaw juróom fukkeelu xët ak ñaar boroom Laxdari doon ñu yee ci ay masala yi nga xam ne dana gaar aji julli ji rawatina diggante imaam ak ma'muum imaam mooy ki jiite ma'muum mooy ki ñu jiite ki nga xam ne léeg-léeg bu fa imaam nekkul mooy jiite nag kooku la ñu tuddee naib nag lañuy wax waxuñu naim waxel di dégg yenn mbokk yi di wax naim waaw naim moom mënta wutu kenn waaw wax naim ab nelawkat lay tekki naib nag mooy ab wuutukat koo xamante ni bu fa ki doon def lii nekku fa mu wuutu ko ñu ni naib waaw jànkati naxu yi di wax naibu fa'il bu fa nekkul ka doon doon maf'ul mooy mujj nekk mooy taxaw fa fa'il waroon a taxaw bu boobaa naib lay tudd ñaan ko naibu fa'il kon naibul imam ki nga xam ne mooy wuutu imam waaye kenn du wax naim moom ismu fa'il la ci naw mu ko aji nelaw mi ngi noonu moo tax kon dañuy wax ne wala yaftaxu aji julli ji du gàgganti du ubbi ala imaamihi ci imaamam neena nit ki maanaam ma'muum bi bu mu gàgganti imaamam waaw bu mu ko gàgganti mukk illa an yantazira lulul ni dafa muñandiku alfatxa gag ba li ñuy bañ mooy imaam gag rek nga gàgganti ko waaw masala mii nag moom dafa mel ni ci jumaa yu baree bari ak jàkk yu bari dese nañ koo dégg daanaka fu imaam gage rek da ngay gis ju daal di koy gàgganti waaye dañ ko war a bàyyi nag mu jéemal boppam ba xam dana gàgganti boppam wala déet te boo seetloo nag ñaare ku gag boo nee tekk boo nekkee ci daara ji di tiyel xale yi boo seetloo xale bi bu gàggee mën nga koo daal di gàgganti de waaye boo nee tekk bàyyi ko su xalaatalee boppam tuuti rek ba muy su dana ñëw continuer noonu nag lañuy def imam bi te mooy gag na ñu bàyyi ko mu xalaatal boppam gàgganti boppam soo ko continuer loolu lay wax ne wala yaftaxu du ubbi maanaam du gàgganti moom ma'mum bi ala imaamihi ci imaamam illa an yantadira lu dul ni dafa muñandiku alfatxa gag ba bala nga koo gàggante xaaral mu imaam jéemal boppam su fekkente ni jéem na demul gàgganti ko waaw bu booba aw yaxsuda wala boog mu yàq waaw mu yàq wala aw yufsida wala mu yàq al maanaama bu fekkee ne dafa wax baat ba te nam ko waxee du noonu bu boobaat mën nga koo gàgganti waaw ba nga xamante ni la mu doon firi
ak moom lam wax boo ko firee mu uute bu boobaa nag gàggantil sëñ bi ni waman jaala képp koo xam ni wëndeelu na lan moo wëndeelu fikruhu xalaatam xalilan lu néew fi umuri dunya ci mbiri àdduna nee na da ngay julli waaye diggante bu gàtt li ñuy wax sa xel fàddu na absente nga xalaat leneen ci mbirum àdduna sooga dellu siwaat ci biir julli gi moom la naan waman jaala ku wëndeelu na lan moo wëndeelu fikruhu mooy faa'il jiñ doon tudd xalaatam moo wëndeelu xalilan lu néew fi umuri dunya ci mbiri àdduna nee na bu loolu amee naqasa wàññeeku na sawaabuhu ab yoolam yool ba wàññeeku na waaw yool ba wàññeeku na lam waroon a am ci julleem dootu ko am waaw lam waroon a am ci julleem dootu ko am waaye nag la muy wàññeeku du tax julleem yàqu moo tax mu ne walam tabtul waaye nag du yàqu salaatu julleem ga julli ga yàquwul de sëñ bi ni waman dafaa képp ku puus waaw ku puus jañ puus maanaam almashiya aji dox bayna yadayhi ci kanamam waaw kuy dox ci kanamam mu puus ko ngir bañ mu jaar ci kanamam ngir bañ mu jaar ci kanamam aw sajada wala mu sujjóot ala shaqi jabhatihi ci côté jéem waaw aw tayyatayni wala ñaari taxañ min imamatihi ci meeteelam kaalam maanaam moom dafa kaalaw kaala gi jaar ci jëbi benn yoon mu dem sujjóotaale ko wala kaala gi dafa jaar ci jëbi jaaraat ci mu sujjóotaale ko fala shay'a alayhi nee na kooku dara du ko ci war ñu wax ne nag bu ko ëppee daanaka sujjóot ba dootul mat ku jàpp sa bopp nag taxañ bam ni jóg nga bëgg ni yaa nga cay sujjóot bu boobaa du mat sujjóot bu matul nag waaye julli gu yàqu rek lay jur moo tax mi wax ne dafa boole ay masala waaw waman dafa képp ku puus ku jañ almashiya aji dox bayna yadayhi ci kanamam mu puus ko bam bañ mu jaar ci kanamam aw sajada wala mu sujjóot ala shiqqi jabhatihi ci côté jëm maanaam wàllu jëm wetu jëm aw sajada wala ba mu sujjóot ala tayyatin ci taxañ aw tayyatayni wala ñaari taxañ min amamatihi waaw ci kaalam fala shay ali loolu dara wuru ko ca wala shay ali dara wuru ko ca dañu wax ne borom téere bi waaw dafay matt di weq mi ngi noonu waaw dafa mel ni masala mi fii mu daaneele li mu def nii moom lañu tudde weq maanaam wax na masala mi ba mu daanu mu soog a indi atte bi fala shay alayhi qadiya bangoog mu indiwaat meneen masala moo xam ne dafay wax atte masala mi ba noppi soog a indi masala mi loolu nag mooy mat waaw kay mu nekk wala shay diir dara di war aji julli ji kon wax na atte bi ba pare wax na atte bi masala mi jóg moom wax na la atte mooy li muy bëgg a wax ni dara waru ci masala mi dafa wax masala yi bañu daanu mu doog ni loolu de dara waru ci mii nag dafa ni li may bëgg a wax nag dara waru ci soog a wax li muy bëgg a wax mi ngi noonu kon mu la shay diir dara di war aji julli ji fi ghalabatil qay'i ca ba mu notoo ci wàccu ci julli ba mu yàgg mu wàccu te wëcculoowul boppam nag wala xalaasi wala mu gàll waaw julli yuut mbaa mu gàll mu ngi noonu yooyu dara waru ca kon wala shay déet dara di war fi xalabatil xay'i ci ka nga xam ne dafa notu ci wàccu wal xalaasi ak gàll fi salaati ci biir julli
kooku dara waru ca lim yaag mu wàcc dañu wax ne bu dara delluwul te soppeekuwul te bariwul ñett yi daal wàccu mi bu dee ñett yi benn amu ci yàqul julli waaye mbokk yi yooyu bu ci benn amee rek boo moytuwul mu yàq julli ndax dañuy wax ne su fekkee dara dellu na dafay niru lekk ci julli te ku lekk ci julli sa julli yàqu su fekkee soppeeku na sobe loolu mooy sobe su la taq ci biir julli te sobe ku mu taq ci biir julli boo ko xamee sa julli yàqu na bu baree mu nekk jëf ju bari yoo xamante ni du jëfu julli waaw julli dafa am ay jëfi boppam jëf yooya boo ko génnee def leneen bu baree julli ga yàqu mu ngi noonu moo tax muy wax ne wala shay'a dit dara fi ghalabatil qay'i di amee ci notu wàccu li tax mu ne notu maanaam mooy li ñu wax ne tayoo ko wal xalaasi ak gàll ki notu ci gàll wala biyut kooka fi salaati ci biir julli dara waru ko ca sëñ bi dellu ni wa sahwul ma'muumi waaw baat ba ma doon wax ñëw na imaam mooy ki jiite waaye ma'muum mooy ki ñu jiite wa sahwul ma'muumi juumuk ma'muum bi moo juum yaa topp ci gannaaw imaam waaye yaa juum loolu yaxmiluhu dana ko gàddu al imaamu imaam gis nga dangaa topp ci gannaaw imaam yow kese boo taxawoon di julli boo amee ñaari rakkaa war a toog taaya waaw nga fàtte ni dangaa war a toog taaya nga jóg ba taxaw jàngoon nañ masala mi dellu toogaat daal di taaya kii bu sujjootee maanaam bu julleem jeex mu sujjoot ba taaye sëlmal dana def li ñu tuddee ba'da salaam dana sujjoot ba'da salaam bu doon yow kese yaay julli def noonu fa nga taayaa sa taayam ñaareel taaye woo ko nga juum jóg ba noppi sa xel dem ci waaye nga waroon continuer woo nga dem toogaat loolu yëpp bu paree danga koy sujjootal ba'da salaam waaye boo doon nag dangaa topp ci gannaaw imaam toog pourtant yow nga jóg taxaw ba pare doo gis ni imaam daa toog nga ñëw toogaat sa jóg boobu bu doon yow kese yaay julli il faut nga sujjootal ko ba'da salaam waaye mi nga toppee ci gannaaw imaam a ko gàddu doo sujjoot dara ok wala nga sippeeku waaw nga rot sujjooti te fekk imaam sujjootagul nga yëg ni imaam sujjootul nga siggiwaat fekki ko loolu nga def imaam koy gàddu Cheikh Khalil nag am na lu mu waxoon waaw nag jëkka yëkkati ko sa imaam moom dañ koo digal mu ñëwaat fekkiwaat imaam waaye boo jëkkee sippeeku sa imaam nag dañ laa digal nga xaar ko fa mu fekk la fa ci fekk kenn xamul lu mu doon ni noonu moo tax mu ne wasawul ma'muum jamuñug maamum juumug maamum juum mooy jamuj yaxmiluhu loolu dana ko gàddu al imaamu imaam mu ne illa an yakuna lu dul ni dafa nekk nag min naqsil faridati ci wàññi farata waaw bu ñu rukon woon ak moom loolu moom mënoo ne yan naa ko imaam dafa diis kooku imaam mënu koo gàddu waaw kay kooku imaam mënu koo gàddu ñu sujjootoo imaam mënu koo gàddu yàlla na borom bi taala defal ñu dégg topp mbokk yi xam naa foofu la ñuy yemandi incha allah lépp lu ci leer jàpp yàlla mbaa xam la it lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu woon waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uridu l-islaah astata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alayhi da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh